الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokki jullit ñu baaxoo ñoo topp ci suñu seen YouTube talabul ilm farida, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmmi suñu boroom subhaanahu wa taala te di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci tabaski bu màgg bii ñu jógee, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen, waaye mu nangul mboolem jullit. di ñëw ak yéen tey ci benn mbir fàttali, waaye moytuloo suñuy mbokki jullit rawatina suñuy sœur ci mbir yu ñaaw yi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku fan yii, ginnaaw bi nga xamante ni fan yi ñu génn gis ngeen ni ñu doon naqarloo mbir yi nga xamante ni moo jëm ci promouvoir ngóor jigéen. ñuy jooy yooyu noppeeguñ, nga mën a gis ay jigéen yoo xamante ni ñoo ngi ci série théâtre yi tey di promouvoir lu ñuy tuddee njaaloo, ndax noonu rek nga ko mën a tuddee, waaye di promouvoir loo xamante ni ay rôle porno lañ leen di joueloo ñu di ko jouer. yaakaar naa vidéo yi circulé ci réseaux sociaux yi ñun ñëpp gisandoo nañ ko. ab jigéen joo xamante ni dafa taxaw ci kanamu góor, summee ko ba ndeyam na ko ndeyam juree woon, caméra bi ne dàng-dàngaaral ci kawam, ñëpp di ko gis. di wax suma mbokk yi jigéen yooyee nga xamante ni ñoom la ñuy jël ci série théâtre yi ñu di ko jouer, ginnaaw bi nga xamante ni ñëpp am nañ ci part de responsabilité, commencé ko ca ña nga xamante ni ñoom ñooy bind série yi, jaar ci télévision yi koy teg, seen YouTube yi koy dugal, CNRA mi nga xamante ni moom lañ fi teg muy saytu lépp lu jëm ci wàllu audiovisuel, ñoom ñëpp am nañ ci part de responsabilité, waaye suñu gouvernement itam am na ci part de responsabilité. kon yow mbokkum jigéen mi nga xamante ni bind nañ série, am rôle ba ca nekk boo xamante ni dëppoowut ak suñuy valeur, dëppoowut ak suñuy jujukko, ñu bëgg la ko joueloo, xalaatal bu baax a baax nag kii di la ko joueloo nii bëggu la. lu tax ma ne kii di la ko joueloo nii bëggu la, mooy moom am na rakk bu jigéen bu mu bàyyi ca kër ga te joxu ko rôle boobu mu joué ko. am na mag bu jigéen bu mu bàyyi sa këram joxu ko rôle boobu mu joué ko. am na mbokk mu jigéen bu mu bàyyi sa këram waaye joxu ko rôle boobu mu joué ko, parce que lan, xam na ne rôle bi du rôle bu baax, du ko joueloo kenn ci mbokkam. xool leen nag mbooleem ñi nga xamante ni ñooy bind série théâtre yi, amu ci kenn kuy doon seen mbokk di bokk ci théâtre yooyu nga xamante ni lañ leen cay joueloo mooy ay mbir yoo xamante ni dafay promouvoir njaaloo ci biir réew mi. kon yow mbokkum jigéen mi nga xamante ni ñoo ngi lay jox rôle yooyu nga di ko jouer, di futti sa yaram ba mu set ci kanam caméra yi, di futti sa yaram ba mu set ñu di ko dugal ci internet bi, xalaatal ne yàlla subhaanahu wa taala day def la muurloo sa yaram, xalaatal ne yàlla subhaanahu wa taala day def la sàngaloo sa yaram, xalaatal ne borom bi subhaanahu wa taala day def la wattuloo sa bopp, sàmmloo la sa bopp, nga jël sa bopp di ko wane ci internet bi, ñépp di ko gis, àdduna bi lépp di ko seetaan. ëllëg nga mën a dem ba am ay doom, am ay sët, ñu ne leen seen maam seen yaay day moo fi defoon lii, moo summeeku woon def yaramu neen nii, ay awraam nekk ci biti. xalaatal loolu. même boo ne sax duma am doom, xalaatal ne image yu ñaaw yooyu day def fii des. te itam xalaatal bis bi nga xamante ni da nga faatu, muuraay bi nga doon bañ ci àdduna ñu muur la ba nga daj, lëmës la ak juróom-ñaari mètre percale, jébbal la sa borom subhaanahu wa taala day, su bis boobaa day da nga muuru force. ñu jébbal la sa borom tabaraka wa taala, nga des faak sa jëf. soo waxee nag ñu ne la yàlla bari na yërmande, yàlla bari na yërmande trop, waaye bari na ay fudd. yàlla ni muy yërëmee noonu lay fuddee.
yàlla ni muy yërëmee noonu lay fuddee yërmandeem di ñi mu ko jagleel mooy ñi nekk ci ay ndigalam di ko def bàyyi ay tereem. mbokki jullit ñi yéen mbokki jigéen yi nga xamante ni yéen la ñuy jouéloo rôle yu bon yooyu ci théâtre yi waay da ngeen dul xalaat suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy sœur yi nga xamante ni joué nañ ba seen génération jeex muy daaray Kocc. roy leen ci ñoom, kenn mosu leen a gis ci mbir yu bon yi nga xamante ni moom la suñu série yi xewal léegi. jël leen exemple ci Dembi Fall, yàlla na ko yàlla yërëm mi gaañu barki Dembo Njaay, yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko te xaaral ko aljanna. génn fan yee def benn vidéo ne moom fay nañ ko alal ju dul jeex ngir zuyeloo ko porono ay xale yu jigéen yi summeeku ci kanamam, ñu ne ko da ngay ñëw rek raay après mu ne leen man jullit laa duma zuyel yi. allahu akbar. jël leen exemple ci Ibra italien barki Dembo Njaay, moom itam invité nañ ko ci télé mu toog, mu ne tegal nañ ko valise boo xamante ni li ci nekk ci xaalis mën na cee dund ba mu jeex ba deem jot mu dee, ay doomam ñëw dund ci, ay sëtam ñëw dund ci xaalis boobu te xaalis bi du jeex. ci benn rôle lañ ko doon joué. rôle bi mooy lan? mooy dafay yéex a jóg julli, jabaram yeewu jàpp bay julli, moom itam mu ñëw soog a jàpp yéex lu ñëw jabar di jiitu ko mu julli. allahu akbar. mu ne mu xalaat ne moom dafay dee, alal du ko jaral muy jaay diineem, alal du ko jaral muy jaay ngorom. kon yéen itam, yéen samay sœur, yéen samay frère yi nga xamante ni yéen la ñuy jouéloo théâtre yi, di leen jox ay rôle yoo xamante ni rôle porno la, di leen jox ay rôle yoo xamante ni yow jigéen ji da nga ciy mën a summi sa yaram, futti sa yaram ne dangaalal ci kanam caméra yi ñépp di la seetaan. waay xalaatal ne da nga dee. waay xalaatal ne alalu àdduna bu néew bii ñu lay jox bés dana ñëw alal jooju dafay jeex. dund gi itam ngay bànneexoo, dund gi dafay jeex, te dund guy jeex nag kenn du ko jëndee ak dund gu dul jeex. mooy ku jaay leer jëndee ko lëndëm. moom la maam borom Tuubaa di wax naan man baa nuuran bi dujaa fa sa yandamu. mu ne képp ku jaay leer jëndee ko lëndëm, nee na yow da nga réccu. te nag mooy ki jaay àllaaxira jëndee ko àdduna bi dafay jeex te dund àllaaxira du jeex. kon nag boo jëlee dund bee nga xamante ni du jeex muy àllaaxira nga jëndee ko dund àdduna bi di jeex, wallahi yow perte nga. kon yow sama sœur, ngelawaay xoolal rôle yi ñu lay jouéloo. bépp rôle boo xamante ni sa diine da koo bañ, say valeur bañ ko, sa culture réew bañ ko, ngelawaay bu ko joué. yow mi nga xamante ni yow yaay bind scénario yi, di bind scénario yoo xamante ni scénario yu bon la, di ko jox ay nit ñu koy joué, yow itam xalaatal ne sa loxo boobu lépp loo ci mos a bind, wallahi bés dana ñëw yi loxo bi dana ko seede. yàlla tabaraka wa taala nee na yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yacmaluun. bis ba nga xamante ni seeni làmmeñ dana seede, loxo yi danañ seede, tànk yi danañ seede, bët yi danañ seede, mboolem cër ci doomu aadama day seede ne man maa defoon nangam. loxo bi ne man maa bindoon li nga xamante ni moom mooy série sàngam, di ci promouvoir njaaloo, di ci promouvoir góor jigéen. loolu sa loxo dana ko nettali yowmal xiyaam. kon yow miy bind scénario yi, yow itam ragalal yàlla nga xalaat ne bis dana jot loolee sa loxo yi doon bind dana taxaw seede ko. yow mi ñu koy jox nga di ko joué, xalaatal ne bés dana ñëw da nga taxaw sa kanam boroom mu réglé la. da nga dee, da nga faatu, da nga nekk ci sa biir bàmmeel, say jëf dong moom moo la fay fekk. kon ragalal yàlla subhaanahu wa taala ba képp ku la jox rôle boo xamante ni bu dëppoowut ak diine la, bu dëppoowut ak say valeur la, bu dëppoowut ak sa culture réew la, ngelawaay xaalis bu mu la ko jaral, te nga xam ne xaalis bi dafay jeex. kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci defaraat jikko yi, sàmm jikko yi. parents yi, waajur yi nañu góorgóorluwaat ci yar seen ak njaboot. ndax yaakaar naa ñi nga xamante ni kat ñoo nekk ci série théâtre yi di jouer ci ay kër lañu jógee ko, am nañ ay waajur. su fekkoonte ni seeni waajur def nañ ci ñoom éducation ba war, yaakaar naa duñu tal di génne seeni yaram. ndax ñi nga xamante ni seeni waajur yar nañ leen dey, yar leen yarug diine, yaakaar naa tal nañ leneen lu dul nekk ci télévision yi, nekk ci kanam caméra yi di génne seeni yaram. kon ñun waajur yi itam am nañ ci responsabilité, nguur gi am na ci responsabilité, Sénégal mi ñu dénk lu jëm ci wàllu audiovisuel moom itam am na ci responsabilité. na xool série yi nga xamante ni dañuy promouvoir njaaloo,
di promouvoir ay jikko yu bon ñu arrêté ko ci suñu télévision yi arrêté ko ci son YouTube yi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañu tuub delluwaat ci yàlla yéen ñi nga xamante ni yéenay joué rôle yu bon yi tuub weesoogul de wallahi bu ngeen tuubee yàlla dina leen jéggal waaye ku ci tuubul nag ba dee fekk la ci wallahi boo demee ci sa kanam borom subhanahu wa taala borom bi tabaraka wa taala ku bëri yërmande la de mën na laa jéggal waaye mën na laa bañ a jéggal kon nag tuub leen ngeen dellu ci yàlla subhanahu wa taala te ngeen xam ne tuub du wees dëkk baa ngi nii wala réew maa ngi nii ba léegi ndox mënu fee wàcc te toll nañ ci mois de juillet bi di jeex ba ñuy waaj a dugg ci mois de août ndox mënta wàcc kon ñu war a delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala feebaru corona baa ngi fii ñu naan 3e vague loolu yëpp lu ko waral mooy suñuy bàkkaar lu bon la ñuy wax lu bon la ñuy jëf lu bon la ñuy seetaan moo taxit dëkk bi du avancé yal nañu yàlla tabaraka wa taala jéggal te yërëm ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh